ko ponkal la tëdd ci bàmmeel du ma taree fay nuyu sëñ Mor Xari Si ak sëñ Malick Bassine Si sëñ Xaamidu ñaar ñooñu kenn melut ni ñoom sëñ Tuubaa nee na waaw buñ fi njëkkoon alxuraan dina wax seen mbir ci biir téere buñ fi njëkkoon alxuraan buñ njëkkoon a ñëw alxuraan dina bari lu alxuraan di wax wasfu fi kitaabi Malick Bassine Si wasfu fi kitaabi Mor Xari Si ngir nañu mel ci yàlla ka leen jur ak ka jur alaaji Malick ñoo bokk benn baay sëñ Matar Pend Si mooy seen baay wàllu yu mag la sëñ Ousmane Si moo jur Seex Seydil Haaji Malick sëñ Ousmane ak sëñ Matar Pend mi leen jur ñoo bokk sëñ Demba Bunna tafsir 1905 lañ jébbal seen bopp ci gànnaar xam nga ni sëñ Mor Xari Si li mu wax rek doy na kaawteef nee na bi may jox sama bopp sëñ Tuubaa toll naa fu buuru yàlla toll waaye dafa def mantob topp yàlla bi ma soloon mantob topp yàlla bi ma soloon ak bëgg ko di ko jaamoo moom laa doon natte kana moom jamono ku ma ko mës a natt ci yow solal la ko loo rëy rëy may ci yàlla nee na yére ba def lay ëpp di buubu ku ma ko mës a solal ñu lay wax borom jamono bi ma la solee sama mbubu maanaam sama mbubum topp dala ëpp di buubu ba ma xam ne kon maa la man ci yàlla mu ne waaye keroog bi ma ko ràngee borom baraag bi Seexul Xadiim mu ni da koo cëkk daa cëkk sëñ Tuubaa ba mu koy ngoor yeelu xam nga luy ngoor yeelu di ko def nii ndax cëkk nga ko cëkk mun lii tax ma jox sama bopp sëñ Tuubaa sëñ Mor Xari Si te moom mooy sëñ Tuubaa ko waxoon bis booy génn àdduna fu ma mën a fekk dinaa ñëw jullee la jébbal la sama borom sëñ Tuubaa ko njëkk a dem 15 ans la ko sëñ bi njëkk a demee ndax 1942 la fi bàyyi ko sëñ Tuubaa dem 27 waaye bi mu eggee 42 war a génn àdduna sëñ Murtada caatum sëñ Tuubaa moo xëy rek di tukki bëgg a dem xaay ga ca wetu Mali ga ca biir Mali kaay lañ koy wax ba mu ñëwee ba toll ca wetu dëkkam ba mu jaar di ziyaare sëñ Malick Bassine Si sëñ Malick Bassine ni ko foo naroon a dem mu ne ko damaa bëgg a dem xaay mu ne ko xaay ñorul waaw xaay ñorul daa xaay waaw ni ko toogal te dem ziyaare ji sama mag ju tedd ji sëñ Mor Xari Si daal ne ko dinaa ko wax nii yaa ngi fi bind lettre jox ko sëñ Mor Xari Si boobu sëñ Mor Xari Si nekk na mag waaye daa raame foofu ba fekk si sëñ Murtala fi mu toog mu ganale ko ci këram di def saa bu xëyee benn gàtt la koy lewetal terale ko sëñ Murtala ba sunu borom ñëw ak ndogalam mu tëdd tawat ju gàtt wàcc liggéey sëñ Murtala taxaw jullee ko xanaa li ko sëñ Tuubaa waxoon def na ko 1942 dëgg la moom sëñ Mor Xari Si moom moo daan wax ni sëriñ Tuubaa xamul bëggul utul amul waaw olof la de sëñ Mor Xari Si nee na sëriñ Tuubaa xamul bëggul utul amul bu ko mag ngi ne dimbali nu ci si mu ni sëñ Tuubaa xamul bëggul mooy boo ko xamul doo ko bëgg te soo ko bëggul doo ko ut te soo ko utul doo ko am laa ilaaha illallaah te boo ko amul da ngay torox looloo ci nekk kon sëñ Tuubaa kun la wax naan daa bañ sëñ bi da koo xamul xam bëgg ndax sëriñ bi mënoo xam dara ci moom ne yàlla nga bëgg ak yanantoom ak alxuraan di am looy dencal sëñ Tuubaa loolu cofeel ndax léppam zéro faute la te luñ ko teg ci coono yàlla tax ñu teg ko ak yanant bi ak alxuraan gi mu doon yëkkateeg lislaam ci mag ñooñu mu yar am na ca sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye daa ñëw di nuyu si sëñ Tuubaa yor benn dërëm ni su ma eggee sëñ Tuubaa laa koy nuyoo xaw niñ sàmmoo mu téye dërëm bi def ko ci jiboom dikk ba dëkkmal kees gi sëñ bi nekk mu ni ko toll ni sëñ Tuubaa du ma ko nuyu te jàpp waatuma ku toll ni sëñ Tuubaa du ma ko jox loxo te weesuluma sama njàpp teg sa tala gi di jàpp far yàlla dogal dërëm bi rot yéegu ko mu jàpp ba àggal dikk bay nuyu si sëñ bi muy bëgg a dugg ci kees gi rek làmb dërëm bi ngir bëgg ko jox mu làmb dajul dara mu ne xam naa fi ma toogoon di jàpp laa waddal dërëm bi jël si waat fi mu toogoon bi mu ñëwee mu fekk ñaari dërëm tege fa dërëm bi mu yoroon a ngi ni tege beneen dërëm nekk ci wet gi ñaar yëpp a nuroo te xamul ban la ci moom xamul bu mu ci moom ci maandoom mu ni du ma ci jël benn ndax sëñ Tuubaa ni mu toll du ma ko jox lu lënt amoon naa dërëm mais ñaar yëpp a nuroo du ma ci laal benn naa fi bàyyi lépp te dem jox ko sama loxo kese jël si waat ba mu ñëwee bay nuyu sëñ Tuubaa sëñ bi ni ni ko loxoom bi téye xëcc ab dërëm ni ko sa basa ngi nii jël naa ko Iblis moo doon sànnil aw fiir waaye ndokk ba nga muccee ci Iblis ñooñ ñooy mag ñi toppoon sëñ Tuubaa
nga xam ne ñoom seenug wilaaya dégg nga seenug bëgg yàlla ku ci ne mën ngaa taxawal tariqa sa tariqa bopp laa la wax waaye dañoo xam ne jamono yàlla kenn la koy may te jox na ko sëñ Tuubaa ah maliku nuxaat sëriñ mët jaw paxa waaw nga xam ni moom daana jox doxantu aljana dafa lañ ko taw féexu muy visiter aljana sëñ mët jaw paxa waaw sëñ mët jaw paxa lettre am bu koy signé dafay wax min ahmadu jaw paxa laana allahu man wabaqa kuy kooku mu ni sultaanul aarifiin maliku nuxaat wa lugawiyin mirafatul aarifiin jóge na ci mët jaw paxa ku ko bañ yàlla na ko yàlla rëbb kuy sëñ mët jaw paxa mu ni mooy ñi xam grammaire ñëpp biñ dajee may seen buur grammaire arabe ñi ko xam ñëpp biñ dajee maa ne ca bopp bi di seen buur waaw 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 wala la tuddoon noonu waaye li ko indi nag léegi ba mu àgg ci dayo bii mu àgg nga xam léegi mooy mirafatul xaarifiin ñii naan ci géeju yàlla ñëpp moo di jox daa am fu mu jaar ak sëñ bi xam nga sëñ bi mu nekkee gànnaar naar yi ci boppam laaj yi ñu indil sëñ Tuubaa di ko laaj daa mujj bari ci kër gi sëñ bi nit ñi su ma bëggee toog di tontu laaj yi di leen defal fatwa bëgg koo booleeg tagg yanant bi ak sama jaamu yàlla sama jot du ko mate naa xool ci taalibe yi ko man daal di woolu sëñ Modou Diaw Paxa mu ñëw fekk si ko gànnaar sëñ Modou Diaw daa toog fii ci Sénégal ba mu yàgg mu dégg baatu sëñ Tuubaa mu ne ko Ahmadou soxla naa la gànnaar